asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen mbokki jullit yëpp yéen mbokki taalibe yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar bëgg a dikk ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek mu jëm ci xew-xewi jamono. loolu nag mooy feet yi nga xamante ni dafa nekk suñu kanam ñu di ko wax 24 décembre ak 31 décembre muy feet yoo xam ne bu dikkee julliti Sénégal ñi ci ëpp dañu koy feetu ànd ko ñi nga xamante ni bokkuñu ak ñoom diine. mu doon na mbir moo xamante ni mu xaraam la mu ëpp a def moo xamante ni képp ku ko def rek jamono bi nga koy def nekkatoo di ab julit. yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam waxan ñu ne man ra'a minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi xalbihi wa dalika adaafu l iman. wala képp koo xamante ni ci yéen julit ñi gis na ci naka sadul noonu bu ko mënee na ko dindi ci loxoom, su ko mënoon nag mu wax ko ci làmmiñam reeteet ko ba ñépp dégg ko, su ko mënul nag mu naxarlu ko ci xolam mu ne lool na mooy gëm yàlla gi gën a lompoñ. waaye nopp ci daal warul benn julit, rawatina kilifa yi, rawatina boroom xam-xam yi. mu doon na mbir moo xamante ni suñu boroom daf ñoo leeral bu baax ne diine lislaam ji mooy diineem. wax ne inna diina inda allahi l islaam, diine fa yàlla mooy lislaam. mu dellu wax ne wa man yabtaghi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. mu ne képp koo xamante ni jël na ab mbir def ko diineem di ma ci jaamu man yàlla duma ko nangu mukk, te bu ëllëgee kooku bu tàllee loxoom du ci fekk dara ci way sooyi lay bokk, maanaam aji perte la. yonent bi na waxoon ñu ne xaaliful mushrikiin, mu ne na ngeen wuuteeg ñi nga xamante ne ñooy yahuud yi ak nasaraan yi, bañ a njuróog ñoom dara. lépp loo xamante ne dañ koy def ñu bañ koo ànd ak ñoom. mu wax ni man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni képp koo xamante ni ndurulu na aw nit mi ngi bokk ci ñoom. nga xam ni kon lépp loo xamante nii rek ña ngi koy def dafa bëgg ñun ñu def safaan ba. te na wax dëgg yàlla feet yi nga xamante ni am nañ ko ñun jullit ñi dafa doy sëkk. korite mi ngi fi, tabaski mi ngi fi, tamxarit, màggal gi nga xamante ni mooy suñu feet ñun sénégalais yi, ndax lépp 100% sénégalais la. waaye nag gàmmu gi tam mi ngi fi, muy juróomi feet yoo xamante ni lépp rek dafa doon feetu jullit, te boo ko defee da nga ciy am ay tuyaaba. su ko defee feet yee nag ma di leen xamal ni képp koo xamante ni mi ngi koy feetu na ko wóor ne mi ngi ci mooy yàlla fi mu tàmbalee ba fi mu yem. ndax mbirum pas-pas la. ñoom dañoo utal yàlla doom, waxaalu taxazallahu walada subhaana. ñu ne yàlla dafa am doom, tudd nañ sell suñ borom, nga xam ni yàlla nee na saa buñ ko waxee rek asamaan ak suuf dafay bëgg a xotteeku. ñu ne ci dat boobu ci la doom ji gane sa àdduna. bu ñu demee nag ba bis ba dellu si ñu ne ci lañ koy ngénte, mu dajeeg nee na nuy at mu bees ma ci ñoom seen pas-pas. nga xam ni loolu bépp jullit boo xamante ni gëm nga sayyiduna muhammadun sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni ñoom dañ koo weddi tifaqan, wax ni yàlla yónniw ko, alxuraan di wax yàlla, nga ñëw nag ànd ak ñoom feet googu. kon loolu dara jaru ko ci ab jullit. su ko defee leneen li ci nekk nag moo di feet googu fa mu tàmbalee ba fam yem lépp mooy yàlla la, lépp pola, lépp caaxaan la. nga xam ni tëgg ak fecc ak jaxasoo góor a jigéen mu ëpp ci niñ koy màggale. nga gis muskàllaf nag bu ne bàcc nag ak sikkimam di ko màggal moom ak ay doomam, te loolu li ko waral lépp moo di ak réer gu bir boo xamante ni ñàkk xam diineem la. nga xam ne daal bis la boo xamante ni bu dikkee li ci jullit war a def mooy yemale ko guddi ga ko jiitu ak guddi ga ca topp, bàyyi ko mu ne selaw. nga xam ne ñi nga xamante ne sax dañ ci woote woo ay jàng, ñooñu sax ñoo gën a jàdd yoon, ñooñu sax ñoo gën a lëjal mbir mi, ñooñu sax ñoo ko gën a lëndamal. ndax képp koo xamante ni yëngal na ci dara lu mu tuuti rek
mi ngi koy màggal bu ko yëgee bu ko yëgul dajale mbooloo ci barab nee na ñooy dañ fay jàng alxuraan dañ fay jàng xasaay di sëñ Tuubaa yi tooñ nañ sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa sax dat yooyu musu koo nangu musu koo jëfandikoo boo xoolee xasaay di li muy yaatu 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 sëriñ bi dat yi muy def yépp mooy hijriya muy datu bi nga xamante ni ci la yonent bi gàddaayoon muy suñu at ñun jullit ñi ndax dañoo am nag am at waaye at moomu rey nañ ko ginnaawal ko suufeel ko suul ko ba fi mu nekk nii junni jullit yooyu jël Sénégal mën naa ni kenn moo ko ciy xam nga xam ni at mii ñu nekk boo ko laajoon li ëpp ci jullit Sénégal yi duñ ne la ñi ngi ci at sàngam te ñi ngi ci 1441 ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni sëñ Tuuba date yooyu rek ci la doon date ama asachin ama jeysachin ama bamsachin yooyu rek ngay dégg waaye nag leneen lu ci am solo loo xamante ni bëgg naa mu leer nañ mooy képp koo xamante ni nee na da ci def ay bernde ngir téye njabootam loolu lay la wu yàqu ndax da nga war a xamal xale bi ne ko lii kat suñu yoon newu ci kilifa yi nga xamante ne dañuy dajale mbooloo tam ne dañ leen di téye ngir ñu bañ a dem baali ñoom it naka noonu nga xam bi li jaadu woon lu ko jiitu ñu def nu demee nii def ay déclaration def ay conférence def ay waxtaan du ñu tooñ kenn sax waaye nag xamal leen lii du suñu mbir suñu yoon newu ci bu dikkee na ngeen ko bàyyi mu ne selaw ngeen bañ cee yëngal dara bañ cee def ay jàng bañ cee def dara ba ci 28 décembre bi nga xamante ne dañ ci fàttaliku Serigne Saliou moom it tooñ nañ ko ndax bëggeewu ko woon noonu ñoom biñ fi nekkee mosuñoo jël bis bi ñu delloo seen borom di ko màggal bis biñ dikkee rek boo jëlee sëñ Mouhamadou Moustapha fukki fan yi tam xarit boo jëlee sëñ Fallou Kazu Rajab ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci rajab boo jëlee sëñ Abdoul Ahad Mbacke ñaar fukki fan ak ñett ci shawwal sëriñ Abdoul Qadir Mbacke ñetti fan ci muharram muy tam xarit boo jëlee sëñ Mouhamadou Lamine Baara Mbacke ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci jumaadal ula ñoom ñëpp boo ko toppee yooyu rek ba ci màggal gii sëñ Touba 18 safar la ko woote nga xam ne tey bu ko bàyyi woon di nga gis koo xamante ni 10 août la koy woote ndax ci la génnoon ci at male nga xam ni kon daal jullit ñi rawatina murit yi war nañoo dellu seen xel waaye nekk nag ay bañkat nekk fa sëñ Touba ne woon fi ñu koy jeexale nag mooy leen xamal ni képp koo xamante ni rendi na ci ginaar war a xar wala bëy medd la ndax yonent bi moo wax ni waylun liman dabaxa li gayrillah nee na mbugal mu tar ñeel na koo xamante ne dafa rendi te yàlla taxul képp koo xamante ne rendi na te feet gi rek tax na ko wóor ni am na ci bàkkaar ba noppi bu ko jëfandikoo medd la jëfandikoo kon loolu ñi nga xamante ni xamuñu ko woon nañ ko xam ñi ko xaman ba noppi nag daal di fetteelu nañ génn ci loolu xam ni daray àdduna jarul daray àllaaxira man baa nuuran bidduja fa sa yandamu mu nekkoon seen mbokkum taalibe Jili Abdul Xaadir Samb Lamp Fall wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.